doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow kër gi ci kër gi ako doy waar kër gi ci kër gi ako doy waar yow maa jigéen moom mooy yaayu Elas ak Aïssa mooy caat bi wol ma Khalifa ak Ibu yow ana Pap Aras Séeri Soxna wol ma Abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu Ndey Faatu wol ma Elas Samb ey ak Ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaaro moon oto loo ko suukar suukar mu saf ñu coy coy lu mu pàccax pàcc wol ma Khalifa ak Ibu yow ana Pap Aras Séeri Soxna wol ma Abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu Ndey Faatu wol ma Elas Samb ey ak Ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaaro moon oto loo ko suukar Dora bana ko be dan ci lu man. Bana dan kiri se. Si jo wonde ñu mëno sant mo na kiri so. Waxana fi melay dépasse. Melay dépasse yakali mbaxana. Mo na Mais obre ne na ba so may mele dépense. Ati fi mela mun ati fi mela ayi. Mane la ko rek la mon na te wona ci ba so miri won la la. Man de mom Dépense de la dépense ma ne ba so may mele na dépense. Dépasse e po. Ni la de wa ni xam so. Oh, bu na dena. Do pajam kilo ne ko la ko. Yeri yo. Wona de dépasse e di. Yeri yo de. Dépense e poste e fono. Dépasse yakali ya. Yaay. Dépense bi ne ba so rek ma yi mele. Nem so la sam ra yi mele dépense. wo tax ne nekk yu kulo Ya yi ba quoi. Ko mu sey gi ñew. La ta yi mëna set. Waye xenay ci. Kala ya abo afa ya abo. Wa kay ma kanon olle yibe xade. Mela Oh, bu na dena dépasse. mela ka. Sibe. Ni ya. Bala mu dépense bala man lekki Ko boy ni be ko na mo ye yes Mela dépense. dépasse. Fay def dépense. Fay afo na. Lo mu tok de ah kem mo amboron de ligi no do. Ah. Ya man ko fa ngeen mela dépense ko defara umi. pap ñaara ñu ni de Ah, man de. Ani sa leen xeex kulo loolu nag daa may nisali femme bi wala i ñëw aha moom daa may nisali parce que o mi nga xam be fi femme bi doon ko iñe man moom doo fi nekk moom dama nekk fii aata moom man moom maa ngi nii aw ma doole ñu may buur may daan di bari Ak oignon 200. yéeg daa war a ñeme dugg mu moom yàqul jigéen ak carotte Jën am na? jën waa am na jën ñaata ngay jënd Waaw après nga defal ma jël calculé jën ba xaaral ma jënd jën bi kon ñaata 1000 francs baax benn téeméer ñu defal ma deux. moom sama client la sa yaay sa jaam ana sëñ bi Alhamdulillah. ak jën bi ak yëpp 3500. 3500 waaw. Loolu sa dugub bi seer na de yaa. tamit da ngaa li nga dugg yow mosoo dugg lii de xoolal tey li nga dugg rek tey moom mosoo dugg lii moom waaye yow looy nii yow sa seet bi moom yàgg na de Maa dugg jox ko na. Lii de xaaral. xaaral mu toll nii bagage moom dafa seer de nooto moom neexalul kenn suppi caare ba ma demoon nag moo gën a metti Man 10 000 lañ ma jox ma doog a dafa set. loolu moom dina doy waar de Ama xaalis. xoolal bu baax est-ce que andi nga ko
xoolal bu baax man su ma may jaaree kat du ma may ndox dugub bi dama koy jënd xaar bu weex tàll dama ko lebal ma def ñëw lebal jaamu xalaatuma ko soxna si man fi la tegal waaye sama client nga mais loolu moom mënuma ko ba su ma mel nooto kenn du ma lebal lu ma fay yàggee kenn du ma lebal damay fay jaay ba yow daal boo mënee fay nga fay ba soo mënul fay nga yow nii rek ngeen di def mën na leen bàyyi client nii rek ngeen di su ngeen ñëwee lépp dugub jaamu def du ngeen ko fay koy joolaay bi xaw ma koy joolaay xaw ma koy ayar koo wax de nii boo la koy jàmm wat rek fu watoo rek ne yàlla ay dépassé fay tooxo fam def wata yaayu jàmbur man ka be ko fel naa i jàpp ye ken oray som lo ma wala mo nu wuttoy ken kay xamane fi wata fi fay fa nga dek abi do ya sama haare na be fu do fay kër gi dañuy noonu seen tamit waxtaan wax dëgg ci la day fay mii tamit dëgg la dara mu siis dara liggéey ci kër gi yàlla def sama doom gis ko bëgg ko takk ko waaye tamit dinañ jàppal nga fay si togg bi ak ci bale bi yéen daal la ma seen métier ya Aïcha dara bu yàggee tamit sa nijaay dina ma yey de caab naam yaay ñëwal daa réew a réew buy dox sa réew ba sabab yow yaa mën a woote man moom wuyu gu métti bi ma ko mën ci koor ci wuyu gu métti moom mënuma ko lu leer laa la waaye caab ni ñu toogee li mu toogee lan moo ci nekk Badiane coono mbay dégg sant yaa ngi lay lan la lu xew lay wax sax lu xew. nga xewati kay ngay laaj. Ndeye Faye war naa xëy fii naan man maay bale kër gi di ko fobeere yaay nga di ko ci bàyyi pour lan du dégg nga ko kon. ragal sa bopp man loolu moom du ma ko nangu mënuma fee nekk di xëy di bale ko fobeere. waaw mi daan dong loolu ñu takk ko. baat boobu bu ko waxatee. déggoo baat. baat boobu bu ko waxatee. mais bu nekkee mbir naan sama moo ko gis bëgg ko takk ko. te bu yàggee sa papa yaay mag fii lañ nekkoon def lu leen neex ba mu xëy takk ko loolu sama yoon nekkul. loolu sa yoon nekkul. waaye néew ma fi di bale. waaw mais boo balu fobeere tamit nga am wax ju neex sarax la. waaye yow dara Ndeye Faye sa jabar la hélas sa mag la. c'est que mu ngoon noonu. yow nii ngay def sa àdduna rek. bi yeboo man daal néew ma fi di bale néew ma fi di fóot néew ma fi di xas. moom lañ fi indi pour loolu damaa tiit ba sama muso bu sax damay wax. moom lañ fi indi pour loolu man xam naa ne tool yi moom sama papa bu ciy jotee rek ma amati booy bu fayati nag sama papa mais yaa ngi nii daal rek loolu lii bu ma waxee man di ma xool ay bët yëpp may wax nga may xeew tamit. musuma la xeew dama yow ko yabaate nga ni ngay wax ak sa yaay. nay leer de sama yaay doon sama yaay wax sama yaay ndox ni nga wax ak sama yaay. dimbali ma la kii dañ laa effecté. lan moo la jombee. ngeen ne dama complot waaye bàyyi naa leen yàlla yi. lan moo la jombee. Caab. moo gën a moo wax ko di kay yéen fekk ma góone mu ne fi di ma xamal dem góone nokk ko. waaw da ngay soog a door lii yëpp waxoon naa la ko nee naa la ku yar si kuuy suy mbëkk yow lay njëkk mbëkk nee naa la yaral ma kii. ñëwal dem si biir ñëwal. jógal ñëwal dem si biir. yow. xam naa kër gi moom dama koy génn. yàgg naa ko waaye tey la. yow tamit mooy sama yoon fu ma jëm baax na. yow soo xamoon ni lay yor yow dina bàyyi ni lay yor. gën a bañ ci kër gi. yow soo xamoon ni lay yor dina xam. yow xam naa ne moom kóoru ren jii nii so kii li may def. léegi maa ci bëgg sax wala maa ci ba sama musul bi dafa war. sa musóor su wadee su yemee wadee musóor gi si santal yàlla beneen yoon sa greffage mooy rose laa wax
dangaa nobloo sa doom ba mel ni lu may bañ a wax gis nga ñaata yoon dafa wóor ko kii correcté ren de du ko fekk kenn jëkkëram moom. waaye moom yaa ngi yaay ne moom nopp na ko rek. man maa waroon fekkee ba ma ñoppati ko. maanaam kaw xoolu yaay moo damaa dem ba sama xol bi sax waaye nguuru ñu si ko dem dafa ñëw rek. waaw kumba te daa xaw a réew rek te neex ba neex ba daa xaw a réew. da ngaa waroon a yéex a àtte. waaw ni yaay muy nii kay ni yaay xam nga loolu. yow sa wax bi ji xam nga jóg. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. yow koor gi ci kër gi ako doy waar. koor gi ci kër gi ako doy waar. yow maa jigéen moom mooy yaayu Elas ak Aïssa mooy caat bi wal ma Khalifa ak Ibu yow. ana Pap Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Faatu wal ma Ela Samb ey ak ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaara moon oto loo ko suukar suukar mu saf ñu coy lu mu paccax pa doy waar koor gi ci kër gi ako doy waar yow maa jigéen moom mooy yaayu Elas ak Aïssa mooy caat bi wal ma Khalifa ak Ibu yow ana Pap Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Faatu wal ma Ela Samb ey ak ndey Fay naan ko takk leen ceinture bi avion baa ngi waajo jóg takk leen ceinture yi avion baa ngi waajo jóg naan ko roppalaan day naaw saxaara moon oto loo ko suukar suukar mu saf ñu